Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ñu ngi sant Yalla subhanahu wa ta'ala di julli ci yonente bi alayhi salatu wassalam di ñaan Yalla subhanahu wa ta'ala ci turam yu rafet ak melokanam yu kawé mu jël xéewal yu bari yu and ak yermande ak barké mu dolli ko yonente bi alayhi salatu wassalam defal ko ay soxnam ak ay sahabam radiyallahu anhum ajma'in ak kep ko xamne tegna tankam si jangale l'islam bo besum penc ganaw lolou domo ndey mangi denk sama bop di len denk ñu takko ragal yalla subhanahu wa ta'ala si lu feñ ak lu neub bu lolou weye yalla subhanahu wa ta'ala mu ngi wax ci alquran ci ñi nga xamne dañu ñak to ñu tenk leen ci yoonu yalla nga xamne mënu ñu dem fenn ci suuf ci ngir ñu ngi ci service borom bi subhanahu wa ta'ala bi jihad di am wala jamono ji bi ñu bare bari di jéxal sen doole di jéxal aussi sen waxtu si luy jeriñ doomu adama yi ñoñu ku len xamul day jappé ñi ñu omal lañ ñu yalla may aduna li ci bir la waye ñoñu ño gëna ñak ci doomu adama yi ñoñu ko amul gende ku deug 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 munul xamne ñi ñu ñak lañ te ñu ngi jaxassok nit ñi di xey di gonto yalla subhanahu wa ta'ala mu ne ñoñu ki leen gende ku deug deug mu ngi xam ci ñoom siñ buy woné ñi dañoo fegu ñi dañoo nek ño xamne ñu doylu lañ lol motam munu ñu dem di ñaan doomu adamay wala ñi jaay sen dignité wala sen ngor kon ñom duñu laqal kenn di la laaj di la sonnal wala di jël sa alal wala di la jema santaz waye dañuy andak fegu bu mot sek ak wéru ci yalla subhanahu wa ta'ala kon khutba bi deug deug mo ngi jëm ci walu doylo surtout demba nenañ genn nañ ci at muy 2020 ñu bare bare ñuy analyse ñu né at bu jafé won la at bo xamné metti na ci ñu bari niñ ko waxé wayé doomu adamay non la leen yalla bindé lélé mu neex lélé du neex waye amana 2021 bi ñu duggu yalla subhanahu wa ta'ala diña soppi mbir yi ngir ne mbir yeb ci yalla subhanahu wa ta'ala lañ ko wara dello bi nit ñi nekk ci problème moy bi ñi jëlé mbir yi wër ko doomu adama fatte yalla subhanahu wa ta'ala mbokk yi ñak doylu seen nañ yak na lu bare bare suñu société bi jigen dem na sey ñak doylu tax mutassem ndaw yu bare bare sobu nañ ci geej bi sen bakkan dess fofu ñen ñi ñak doylu li len yalla jox parce que ñoñu bo len jangé ay groupe lañ amna ci ño xamné amnañ amna ci ño xamné amuñu ñi am li ñu am doylu ñu ko bëggono doli ba lu neew lolu ñu jëlon buñu muñon tok fi amana yalla saqanal ko ci ay domaine yu bari lere yit nga gis ko xamne day nekk ci barab di ci dundu
ñako doy lu tax mo bayyi famu don jappando ñako doy lu febar bu garaw garaw la bo xamne ñi jangat lu jëm ci walla yar war nañ ci taxaw bu baakha baax dello wat nit ñi bañu doylu doylu bi gem nak ci doylu moy doylu sa xol comme niko yonnate bi ali sallatu wassalam fire don ko ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yannuñ ko yalla may mbokk yi doylu amna njariñ yu bare bare yi muy jural ki yalla subhanahu wa ta'ala may jikko bi day dalal xelam dakoy may bonheur ci dundu dakoy may mu noppalu dakoy may aussi mu dal ci aduna bokuna ci yi woné njariñu doylu day woné signe la bu for bu woné ngëm yalla bu deugar mo nek ci xolu ki doylu ku wolu yalla la ku wakkelu ci yalla ko doylu liko yalla subhanahu wa ta'ala sedd ko am yaqeen si boromam la lol motax liko yalla may mu doylu lolou kon biri dako dello yalla xamne yalla mom moy seddale wërseki mu doylo liko yalla subhanahu wa ta'ala sedd lol nak dina ko jural duko dugal si ay njumte duko dugal aussi si wacc yon ngir ne mbiram yeb dako dello yalla subhanahu wa ta'ala ngir ngam yalla bi nek ci mom bu dogu gem ne na yalla subhanahu wa ta'ala mom moy sedd lim ko sedd mu doylo ko benen bi ci doylo ci la nit ki di sante yalla subhanahu wa ta'ala sante yit liko yalla subhanahu wa ta'ala sedd doylo yit day tayal day neexal dundu nit ki doylu dafa wute ki nga xamne doylu wul ki doylu wul lele mu dugal bopam ci ay njumte yu maga maga mag wala ci ay risque yo xamne man na yaq dinam man na yaq aussi adunam wala yaqal ko alakhiram lu ko yobe lolu moy ñak doylu yoyep inshallah yunus sallallahu alayhi wasallam waxnako doomu adama su amone ñaari xoru argent wala lidu urus dina ngeejo yalla may ko ñettelu xor yoyu comme ahadisi ñoo ci buntu bi wala ayi ci ñoo cité buñ ko dañ koy yexé bo khutbay di ñew waye dañuy wax rek si njariñu doylo limuy jural nit ki ak ñak doylo limuy jural nit ki ak li dimbalé nit ci walu doylo lolu moy khutba tay bi benen bi doylu day yobé nit mu dundu dundu bu tay yalla subhanahu wa ta'ala neena kep ku jef jef bu bax mo xam muy gor wala jigen ta fek gem na yalla yalla subhanahu wa ta'ala neena koku dinañ ko dundal dundu bu tay dinañ ko fay yol be gëna bax limu ligey ku melni ali ibn abi talib ak abdullah ibn abbas radiyallahu anhum ajma'in nenañ al hayat at tayyiba bi yalla di junju dina ko may ki nga xamne dafa doylu bi mo si aya bi nena lim si jublu mom moy al qanaa moy ku doylu mbokki doylu day safara li di jangoro day safara li di beugé ak fokalé ak aussi manam xër day safara li di aussi yelwan ak laaj bu bari si nit ko doylo rek da koy génné ci ñaar yoyu du nek ko xamné yit dafa fokalé dafa beugé waye dina ko dimbalé yit ba du mëna dem di ñaan ngir doylu la tann ci ñaar yoyu nga xamné cité nako doylu yit bokku na ci ñariñam da fay fek nit ci bakkar yu magi da koy fek
ci jikko yu ñaaw yu melni kañaan nit bu doylu rek man nako yobé mu añaan añaané ki yalla sedd to lolu du yam rek si ki ngay añaané day dem ba da ngay tuumal yalla mi nga xamné mom moy sedd lolu motax ñak doylu ay buntu yu garawa garaw la doylu da fay dimbalé nit ba nit du jëw du rambaaj ngir ne bo doylu rek da ngay xol ñi nga xamne ñom ñole fete ci kaw elio nga dem gor gorlu waye sa waxtu bu nek yaangi wax ci ñoñu wala yaangi dox lu yaqa image ñoñu lutax da nga doylu wol lila yalla jox mbokay buñu xolé suñu rewmi ñu bari ñu ñuy yëngatoé mo xam ci walu politique bi wala yeneen ñu bari bari buntu bi dañ ci daanu daanu bu metti metti ñak al qanaa ñak doylu yit bokku na yit ci lim lay yobé moy ngay nar di katch di fen waye so doylu wé da ngay deug ngir mom moy njariñ bu ñëk bi moy deug sa digënté ak sa borom kon ñak doylo dalay yobu ci bakkar yu maga maga mag bo doylué nak di la musal dina la ar ci bakkar yi nga xamné mom lañu cité mbokk yi doylu deug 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 mom moy doylu ci xol arab yi dañu né mom moy trésor moy mang bo xamné du jeex mok nit du doylu ba reccu doylu dalay sigil doylu dalay may al izza moy da nga am dignité am teranga ngir doylu bi nga doylu lol motay yonnate bi alayhi salatu wassalam neena omal manam pour ñu ne ki dafa riche neena lolou nekul bari alal waye bari alal deug deug omal deug deug mom moy nit ki am omal xol manam mo am ghina nafs doylu si bopam wala bakanam xol bi nek xol bo xamne dafa doylu luko yalla sedd dem na bay wa taranga julit deug deug mu ngi nek si moy dundal gudi benen biit teddangem ak karamam ak dignitem mu ngi nek si mu doylo walis li nek si loxo nit ñi neena koku mom moy ki am teranga deug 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 mbokk yi amna cause yu bari yi téré nit ki bodu doylu bokku na si moy ko xamne day féré kanté ñuko upp alal xër lol sen alal yoy toujours yaangi fexé ba nan ngay amé alal comme ñi man nga dem sa ba dugg ci lo xamné yoon da ko téré bokku na ci yit moy nit ki di yaatal lol ni muy wuté alal buntu mu nek mu jëm fa dugg te nim fay duggé jaarul ci yoon yi ñi dugg yi ñi wara sakké alal xol li daganna wala daganul lol mën nako yobbu ba du doylo bokkuna ci yoy yit moy baña di jang ar qur'an di setantal ci ay ñew di wax ci walu doylo ak deddu aduna ak aussi wakelu ci yalla ak delu ci yalla ak gemne mbir yeb yalla subhanahu wa ta'ala mo koy joxe yonnante bi alayhi salatu wassalam neena ben bakandu faatu lodul liko yalla dogalal si weursak dina ko jot mune kon na ngeen tey na ngeen refetal ni ngeen di wute yoy comme cité guñu ahadisi waye dañuy juñu lolou pour nit ki xamne ñak doylu man nako yobbe ba taxi ñoo si buntu bi rere ko dina ko yobbe mu ñak doylu bokku na si
si li yobé nit ki bodu doylu moy koko du fatale ko al-akhirah du fatale ko de ngir ne lo am si aduna lu mu bare bare yowmal qiyamah dinañ la ko hisab ben par ben kula gëna bari le hisabam moy gëna metti yowmal qiyamah moy gëna yag kon yalla subhanahu wa ta'ala lu ñu sedd nga gëreem lolu ngir lolu la sedd nga dund ak ngor japp sa diina ba dess lolu lolu dina la jural lu reey reey yowmal qiyamah bo tasek sa borom kon fatale ko de wala ñak ko fatale ko ak ñak baye xel al-akhirah day tax ñu bare bare duñu doylu naka non it moy nuru ak sobu si banexu aduna day tax ñu bare bare duñu doylu manam mom yalla bi muy jaamu moy banex adunam moy banexam lu neex bakkan bi rek neex nako setu si dinam setu si ngorom setu si aussi manam dekk bi mu dekk wala ñi muy dundal waye mom neexna bakkanam rek da si sobu lolou man na dem aussi bu duggal ko ci ay njaaxum yu bare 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 mota yoyun sallallahu alayhi wasallam ci hadisi neena ta'isa abdud dinar neena ki nga xamne da fay jaamu li di deram wala khalis koko alkona ngir koko boko joxe mu geureum la boko joxul mu kharab la lutax parce que da sobu ci aduna mom lu neex bakanam rek baxna bokku nak si li lay dimbalé pour nga doylu si tenk moy nit ki doylu lu ko yalla subhanahu wa ta'ala wërsekal lol nak dafa yaatu man na nek si am am man na nek si alal man na nek si njabot bi la yalla may man na nek aussi si niveau bi la yalla subhanahu wa ta'ala manam tollalé yoy yep nga xamné li ngay dundu fofu la la yalla subhanahu wa ta'ala tanal so gëreme lo rek da ngay noppalu da ngay noppal ñeneen benen bi it bokku na si lay dimbalé si yoy moy nga jang sira yonnate bi alayhi salatu wassalam jang buntu yi nga xamné day woné yonnate bi sallallahu alayhi wasallam ku deddu won aduna la yoy feñna digantem ak sahaba yi jang aussi sahaba yi ni len yonnate bi alayhi salatu wassalam yare won ci doylo nga jang yit borom xam xamul islam yu ñeuk ya nuñu rawé won sen morom ci walu doylo ku melni al hasan al basri gis ben way bo xamne mbolo ñokoy top manam mom ci bopam lañu wax mbolo ñoko topon ben way ñew di laaj ki lu ko mbolo bi topé mune ah ñaar lañ ko topé moy sen alal bëgguko ñaaral bi nit ñi ñoo aajo xam xama mune ki njiit la ci diiné kon bo bu ngeen nek leader deug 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 li nit ñi am dang leen koy bayé lila yalla sedd nga doylo ko di ñaan yalla mu doli la benen biit moy nga digg doomu ci say bëgg bëgg ci say aussi manam wut alal nga baña nek ko xamne da fay exagérer di eppal di xababal di yaq lolu dina la dimbalé ci nga doylo benen biit ngay ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu wërsekal la jikko bi di doylo comme niko yonent bi ali sallatu wassalam don ñane yalla benen bi moy nga gem gem bu wër bu dogu ne wërseki yeb yalla subhanahu wa ta'ala seddel nako yow li la yalla sedd do fatu muk lodul di nga am di nga jot li la yalla sedd benen bi yar sabaqan si doylo tagatu si waye xagn sabaqan si xër ak li di bëgg bëgge bop
lol yit faw nga minal sa bakan ci xagn ko ci bare bare waye jëm ko tagat ci doylo benen bit moy nga degeural sa relation ak sa borom jango ci al iman bil qada wal qadar benen bit ngay xol ñi nga xamne ya len tané tané nak man na nek ci walu wër gi yaro man na nek ci kom kom man na nek ci walu xam xam man na nek ci walu dugu dugu wala ci walu relation kep ko tané ci walu aduna de ko xol ki ngay ñé rek moy ki nga xamné mo la raw ci walu diiné ak jikko waye nak yow bul xol ko xamné mo la raw ci walu aduna ngir na da lay ubil buntu li di manam kañam benen bit moy nga yegne jamono bi nga xamne da ngay soxal occuper sa waxtu yeb si wut alal ak top banexu aduna lolou man na dem ba devier sa xol day dem ba do doyloti khutba bi desna waye dañ koy yemele fi comme waxtu bi jotna ñu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mo wërsekal ñu lédé al qanaa ñu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu may ñu doylu ci xol yalla yalla may wërsek bu dagan yalla yalla ubil buntu wërsekam ubil ñu aussi buntu xéewalami ak yermandem ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم افتح لنا ابواب رحمتك اللهم افتح لنا ابواب فضلك اللهم ارزقنا ايمانا يباشر قلوبنا ويملأها ويوجه حركاتنا وسكناتنا ويقودها اللهم اجعل قلوبنا مطمئنة بايمانك نابطة بحبك وألسنتنا رطبة بذكرك وجوارحنا معمرة ودائمة على طاعتك اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.